war naa ne bokkuñ gis-gis yes ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis yes ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis am fii tey téye ko bul wax ak kenn ok ñoo fa mais yow sama xarit sama doomu ndey wax ma fu ma nekk rek maa la ko ñaan te yàlla tax ah ma xam fu ma nekk de waxuma dara ba muy dem dafa maa ngi dem rek gisuma ko. mais xool xaaral sax ma wàllu. kenn booy lan la ama suñu problème ñun booy yéen doomu jàmm li ngeen jàpp dëkk saa dëkk bi di wax ay information yi kenn xamul fa leen ko jëlee booy lii lan la nii yéen booy nit ku jël ay alarme dugal ko ci internet bi est-ce que kooku moo ko tey. su ma léegi yaa ngi ñëw man da xamul sax ni mu def ba daw ba ñëw lan la. non kii ma non. dalal le pas bu ma ko gisee nii laa def man tamit dalal. kii est-ce que man maa ko jur ki faa ma dem def test ADN ba xool ndax man maa jur kii wala sonn naa waay ah. mais xoolal lu waay léegi sa loxo lay laaj. maman bàyyi sa jooy jóge nga yegg ci biir naa ko rek. lan grand man taxuma ci yére man yamba lañ ma jiñ sama biir gaale nga bëgg ma dugal ci ay dorog kon yow bëggoo teg aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole dare aduna koy funti foy Jom ko mde. Wani kina da su kai. Nan na gara bin ba? Nan na ba. Me yaran bayan kai. Ha? Ni sai di kai. Be na bulu ba. Dek. Ya ba. No dara. Ge wa kana ma ji dek. Okay. Mama. Kia. Yo ba sama sabi fo. Ga bala ma tane.
waaw defal nii si si nit def na. maa ngi suuf. dégg naa la suuf. mais est-ce que dama ñëw rek dara léegi maman. na nga ko xool maa ngi dem ci ñëw. mais pas xam naa man damay génn waaye dama fa yaatu de. boo demee kan mooy ne ci kër gi. soo paa yaa ngi reeloo sax yow da ngaa bëgg maman ba gof xoolal. waaw déglu ma xoolal bu fa yàgg daal. Adja mi ci biir chambre dama ne maa tardé allez. Adja. naan tata. Adja gaaw nañ ne de. waaw. xëy na nga trop tey. dépasse ko yow nit ñi te xam naa chef bi dugg bu ko ndax dem maata nga ko bu ci bu andi pare nag nga yàq man damay dem jëli sama commande bi dégg nga. waaw ok. pare la nga yàq ma def ko chef bi neex na dégg nga. dina neex. ok baax baax na laay def. Guiss Guiss. War naa ne bokkuñ Guiss Guiss. li fi ne laa la woon li nga bëgg a xool nga gis man gëmuma woon naa dundu bitis du lu ma neex ma faw sis li ma foogoon ak li am wute nañu bis fu ma ne wax ma maa ngi laaj fu ma ne fii may dox lëndëm na ku xam tantuma sama xel la lëndëm bokkuñ yëg-yëg di way kenn du ma tee maa ngi géej ndax life ba wéy sama côté kenn dama dee wax naa lii ne ci man gis-gis laa am te naa sama yoon fii nekk na naan lay rombe te daa ko naan. yow nan la nga bëgg a tas sama sëy bi ah yow am nga ma doyatu la léegi nga bëgg a tas sama sëy te xam nga ma bëgg nga waxul la fi andi léegi balaa sama jëkkër ji di wàcc la fekk wax ngay tëj ay bouton yi danga fuuy. gaaw seen kër gi amul courant. loolu bu ko lijjanti mën nga wax. yàlla ma bandi loolu bo. waxal te nga génn laa balaa sama jëkkër ji di ñëw. dama faale sa njool moom. te nga wax la fi andi. booy bee leen moom la. bu ne ma bee di ma dajal de. bee laa yow xam nga ne man maa lay wax. tey ngaa wax li la fi andi te mu jub dem ma wax la est-ce que yaa ngi xam capot bu mag bi. xam naa ci bu baax te mu nekk Dakar. ok dañ ko yoral 10 millions. waaw léegi. tey saa bii nii maa ngi costé yenn 5 yi dama bëgg nga costé ma yenn 5 yi. lii de fi desoo yow xanaa danga maa bëgg a rey nag ma dee noppali ko benn yoon. mais tey mercredi laa ko soxla. déggoo ma de yow may wax waxu dee ma yëpp naa jëlee 5 millions yow man. xëy dama lay laaj da nga bëgg léegi man ma dee yow lan la. ah léegi yow loo bëgg ma lijjanti lu ma amul yow. booy man su ma fayee sama life yëpp ndax yow aw ma nday aw ma bàyyi yaa am fi dese danga may gëm boobu wala boog nu fa demee nii. mais yow tu sais très bien que ni man 5 millions mënuma ko lijjanti instant bii nii. léegi danga ma bëgg a ñàkk ma jug ma dem. toogal. lan la. ñun til ma li nga bàyyi sa yooyu say mbar boobu loo ko laaj mu jox la ko. waaw jeex na man bëgguma ngay nekk ci état bii nii. wax dëgg yàlla aw ma mais nag bu sama jëkkër ñëwee ah xam nga rek man xaritu du xam nga jaaree fi nga daan jaaree. sa élément la sa loxo laa jaar boo delloo sa baaraam doo ko si ay noppam rek mu jox. dinaa ko lijjanti sama bàyyi sama mais jugal jugal bàyyi ma raaj. déedéet jugal léegi mu wàcc jugal
xanaa soxla wa 5 millions. boy man damay raay ci bu la fi fekkee 5 millions doo ko laal de. dugal nga dem sa yoon naa la wax. 5 millions moo ma gënal benn bise bu ndaw. dugal man si. Bos foo nekkoon ni booy su ma léegi may toog di la xaar booy gisuma la. booy fii si yow yaa tal toog. foo nekkoon. si xadi laa jógee. yow war ngaa dem si xadi mboog. fan yii yëpp boos ñu ngi ko war a jox 10 millions booy. gis nga 10 millions yi ngay wax si laa nekk si xadi laa jógee costé naa samay 5 millions. yéemoon. léegi yow toogal fii di xool xam nga ne boss dafa tàng te foog ñu lijjanti loolu jox ko sinon ñun ñëpp lay wàccee. lii xam nga loo fi jaar dina butu bi yéeg ay góoram mais nit ci àll bi laa def man talatuma sax son bay wax ay vidéo ndax lan bëgg xaalis boo xamante ne nii day ñëw lu yomb comme jaral mooy publier ay vidéo yoo ay photo jàmbur yoo xamante ne nii saa yu fuñ ma tañ ci ma yàqu su tax toog nag lu ma maîtriser temps bi instant yi maa ngi si jël te ma ut dem uti liggéey su day toog ba guddi ma dem dugg si kër jàmbur ut ma lekk oh te pourtant sama papa ak sama yaay yëpp ci temps bi ñoom xamul lu may dund lan moo ko fi jar ndax rab. mais xam lu ñuy def guddi dañuy wàcc terrain bi luñ am jën. loolu yow yaa ko teree ne booy man bi saa yi talatuma dara booy. waaw cooju dañuy wàcc terrain bi kalaate gi am dara. léegi ana motos. motos mu ci rukk ba booy. léegi da nga koy jéem a tracé balaa guddi ñu jéem koo placé nga xam ne guddi dañuy wàcc rek def ñu def lu jeex. amul problème. tegal fi. li la ñu olof di wax nag naan réccu dina fekk jëf wees te ndeysaan xale bi amul lu ma jiw ci live amul lu ma defal tey ma fayee ko nii lii la olof Njaay di wax naan
lu waay rendi lu ne rek sa loxo lay naaj soo ko waxee xale nag il faut que dagg-dagg ainsi mu ngi naaj tey naaj na ba ma xam ko waaw xaaral ma wàcc ba xam naa jéem a gis solution te sans mi même dama sës ut liggéey wala wàcc am solution wala ñu gis ma tëj ma ci jeex jeex na parce que man la naka liggéey bi. son tey métti na de. bilaay seen liggéey ma daa métti. ci loo nekk. waaye tey moom dama la soxla woon de. ab mbaa jàmm. te sama góor boo si jàppale du baax yàgg nga maa sagal na waaye tey moom. yii dama am problème. problème mu lan la. problème mu xaalis problème 5 millions laa am. 5 millions. bilaay bee 5 millions dañ si jàpp rek xam ne instant maa ngi bokk ci benn tontine léegi man bu ma tegee dama lay remboursé. waaw loolu li nga wax moom dëgg la. mais actuellement moom 5 millions foofu la. waaye jàpp si rek seen fi ngay liggéey mën nga ma koo lijjanti et c'est urgent. bébé loolu xoolal daan conteneur bu ma war a wàccee te instant yi faaw xaalis génn. nga borom place boobu damaa wóolu dénk ma dama place. waaw xam naa loolu mais man dama lay delloo xaalis bi ñaanuma la ko dama la koy delloo te fii mercredi laa ko soxla. c'est sûr. billaahi dama lay delloo. jàpp si rek yow tamit yaay sama càmmiñ de. ok am benn sama amul bàyyi. am benn problème sama am toog fu ma jëm man. am benn problème ñoo fa. waaye ñu yegg si biir ma defal la sangu. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Adja. maman. maman bi ñu tëdd ba tey. maman waa jugal maman. maman. jugal tamit nag tànkal nga. tey tàng na de. Adja yaa ngi toog. ba xaaral leen ma reer. non non rëy na su dee damaa xaw a guddee quoi. maman. yaram bi daa xaw a tàng sax. nan garab yi. maman. yaa ngi tànn. mais da ngay jóg def effort na wàcc sànq. ah. dafa ragal yow tamit. dafa ragal kay. Adja bàyyi waxtaan ak moom rek. maa ngi waxtaan. mais yow gën ñaa dégg sa yaay def. sama yaay mi si jàmm. keroog maa ngi waxtaan ak sa papa. mi ngi la doon nuyu sax mais sa numéro yaay jox ma ko fii. mën ko woo. mais ba lekk nga maman. waaw lépp. ah
man dul sa yaay de sa yaay temps 2005. tonton bu ma ko musaan la jox garab ok merci dinaa ko woo dégg nga. ok ok incha allah. yaa yaa ngi dem si biir. waaw baax na sa yaay bu ma musaan la jox garab day dem làqatu wala mu seq ko dem yàgg yoon. oh bàyyi jooy. yow noonu la mel ci biir nag leen sedd. ah d'accord baax na tàng na trop. day reposer bu baax nag. looy seetaan ni mais léegi ngeen commencé jàng de j'espère. li ngay jàng léegi sam métal bi. waaw gis naa ko mais ren la ko suul rek. ok baax na baax na. defal tuuti rek baax na baax na. tàngaay bi doo talal lekk doo talal naan. merci beaucoup. ay waxtaan na sa bébé bi de. ay waxtaan na sa bébé bi. dëgg la sax. mais jus bi naa la waaw man sax damaa dem si xalaat ma ko 500. 500 mais guddi gi doo ko gunge woo Adja wala Jean. non garaaw bàyyi ma. waaw baax na mais bàyyi ko mu doxantu rek comme que dafa xaw a feebar. am 5000 francs nii léegi fexeel booy ñëw rek booy dem mën nga dox parce que fi sori mais booy ñëw rek utal la indi dégg nga dëkk bi wóorul quoi. allez nekkal ci jàmm. kii yaa. fàtte naa la kaa laaj de taay ñàkk jot rek ba am ñëw na ci jàmm rek. ñun nank rek mu ñu ko nank rek paa. mais xam nga tamit bagage bi jógee à l'extérieur pour ñëw fii moom xam nga day laaj ay lijjanti ak yooyu noonu mais comme ñëw na alhamdulilah. dëgg la sa dëgg. yàgg na de. yàgg na trop ba. xaaral ma woo ko. waaw vocal. xaaral su bàyyiwul téléphone bi fii ci néeg bi ko. Guiss ñun bokkuñ Guiss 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 war naa ne bokkuñ Guiss Guiss yes ñun bokkuñ Guiss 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 war naa ne bokkuñ Guiss Guiss li fi ne laa la woon li nga bëgg xool nga gis man gëmuma woon naa dundu bitis du lu ma neex ma faw sis li ma foogoon ak li am wute nañu bis fu ma ne wax ma maa ngi laaj fu ma ne fi may dox lëndëm na ku xam tantuma sama xel la lëndëm bokkuñ yëg-yëg di way kenn du ma tee maa ngi gën